loolu jàppale ko mo kenn rek mooy wax ñu noppi dégg marché bi lu ñuy jooytu ci marché bi dafa bëri bëri na trop la ñuy jooytu ci marché bi benn mbalit bi fu ne la ñuy def mbalit bi wër na marché bi partout sax yi di dugg ci biir cantine yi ci biir nit ñi marché bi ci kaw baaxul man démb sax en personne dama toog ak sama collègue ndaat ma xool marché bi ma ne marché bi ma ne Mère Diallo marché bi waroo fi côté bi waroo fi toog parce que dal bi baaxul Mère Diallo mu ne man nu may def ma ne ko côté bi baaxul man mi conseiller municipal dama ne bu ñu amaatee réunion man dinaa ko wax monsieur le maire Ablaye Pouy man loolu laa waxoon dinaa ko wax mais démb rek maa ngi ci doon waxtaan ak sama collègue bi gis nga démb ma gontu ñibbi affaire bi am si ginnaaw. léegi yéen ana promoteur bi nga xamante ni moom promoteur baa ngi fii promoteur bi kenn mënul ko dara. lu ko neex lay def ci marché c'est un doomu raam. dina dugg sax ci ba ci génn dina dugg ci biir marché bi duñu di saaga du def lu ne lu ko neex lay def ci marché bi gis nga marché bi boo ko xoolee sax xam nga ni marché bii lii waruñu ko tabax lii waruñu ko def marché bi daal dégg naa am na fi 6 ans 2013 laa dégg à peu près man 2013 boobu nekkuma fi yéen a ngi évoqué problème mu balit est-ce que jotul tamit yéen waa marché bi pour seen bien-être ngeen dajaloo di baleel seen bopp ginnaaw ba gisu leen ku leen baleel waaw loolu kay waxoon nañ ko ba lundi rek la ñu defoon réunion bi pour def set setal marché bi lundi mardi mercredi démb mercredi lii am. est-ce que set setal bi doy na est-ce que jotul tey jii ngeen def seen chaque groupe chaque samedi chaque jour kenn def groupe bi defar pour seen propre bien ndax yéen tamit yéen a fiy nekk waru leen xaar ko ñëw di leen defar. waaw loolu de dëgg la mais dañu bëggoon tamit monsieur le maire après pour jàppale ñu ci pôle yi. mu jàppale ñu ci pôle yi ak bureaucrate yëpp mais promoteur bi moom ci boppam benn dafa dëgër bopp kenn mënalu ko dara dafa dëgër bopp kenn mënalu ko dara lii nag duñu xaar ba nit faatu fi ñuy doog a jóg lii nañu dimbale c'est trop tard kay c'est trop tard nañu dimbale rek nañu dimbale lii nag dal bi na tegu fi tànkam ngeen marché bi bañ ko sosee ba tey dara baaxul risque nag lañ fi ñëwee risque biñ fi ñëwee taxaw fii risque la parce que dara baaxul njaboot a tax nu ñëw fii toog te marché bii Fallou Ndiang mi ko tabax mi ko defar mi yore responsabilité moom Pape Amadou Wane la woon Pape Amadou Wane feebar mu paralysé toog moom mu nekk si marché bii lim fi def dara baaxu fi parce que amul ciment amul fer amul dara nan wax li am mbalit taxul ñuy wax parce que mbalit mi ñun ñoo ko fi def te fu fi jógee ñun ñoo ko fiy jëlee waaye nag marché bi moo amul sécurité marché bi si kaw yëpp dafa toj yàqu na fi mu nekk nii marché bi risque bi ñuy def mooy bi ñu toogee di def risque bi ñuy def moo jaaduwul si marché bi fekk nag dinañu dox dinañu liggéey pour ñu sunu njaboot waaye marché bi ba mu commencé ba léegi man bañ koy kàttan pala maa ngi fi bañ ko commencé ba léegi man day awa siis maa ko wax bañ koy commencé ba léegi dara lu baax amu fi bu waree liggéey loo fukki nit liggéey loo ñetti nit du leen fay kenn du leen fay ñooñu bàyyi ñeneen ñëw benn kenn ñëwu fi tey jii ne man ma sa yore marché bi amul ku ma sa yore marché bi amul benn maçon bu fi taxaw ne maa ko ma sa yore amu fi ku liggéey ñaari fan du la fay nga bàyyi ku liggéey ñetti fan du la fay nga bàyyi ku liggéey ba tabaski jot du la fay nga bàyyi kon nag tey jii marché bi li ñu fi liggéey dara jagu fi dara baagu fi noonu wasalaam ngeen baal ma àq. mos ngeen a nekk ci marché beneen ñëwaat ci marché bi. waaw man lan moo waral ma jóge marché te ngeen ñëw fii paa bi mu ko bokkaloon muy Pape Amadou Wane mu nga sa cëw leen moom moo recruté woon ay nit indi ko fii maintenant man mi maa fi des ak Ndeye Ndiaye ñi fi nekkoon ñëpp daw nañu fii ñi fi nekkoon ñëpp daw nañu Tëngéej ñoo fi ñëkkoon na ñëpp gën a nekk fii ñëpp daw nañu man rek ak sama Ndeye Ndiaye maa fi nekk. lan mooy seen kàddu bu boo xamante ni yéen a ngi koy wax maire ak promoteur bi nga xam. maire dañu dem ba sonn maire dañu dem ba sonn léegi la fi jóge bi événement amee bi dese amee la fi ñëw mais booba ba léegi dañuy wax ak moom pour mu ñëw xoolal nu marché bi mu bañ sax daa yónnee. ñëwul de. ñëwul booba ba léegi dana ñëw. ci mbokk ma ne am ñëw si marché bi mu bañ wax ji nag. egg rek Ndeye Awa Ciss moo ko wax te ku ma laaj dinaa la jox kayitu léegi
soo paree nga jox ci mbokk femme bi la. asalaamaaleykum ñu leen di sant di leen gërëm yéen ñi fi ñëw parce que marché bi dañ fi yàgg bëgg ku fi ñëw ñu wax suñu naqar nag amuñu ko woon xaj na lii la yàlla dogal mu am naqar lool am tiis tey mu am lu ñu metti trop ndax ki fi jóge nit ku baax la woon jàmbure ñu jóge ak kenn dara xaj na ñun dañuy gas problème marché bi rek mais dañu am naqar tey ñu am naqar bu rëy a rëy tey ndax kii fi jóge tey nag lii dañoo toog ba lii am waa mairie bi soog a ñëw fii di wax te lii kaas nañ ko bu yàgg ba ñu ko kaasee yàgg na mais amuñu si woon benn saafara léegi-léeg bi li amee la soog a mairie yónnee benn délégation ñu ñëw fi ñoo fi ñëw tey wax li ñu wax dem mais dañoo bëgg lii lu ñu gën a gaawe ñoom ñu wax si parce que marché bi baaxul marché bi yëpp dafay senn table yëpp day senn li ñuy kuule dara baax day taw amul fer amul ciment saful dara amul dara lu fi baax du robinet bu fi am kër yi ñu dendal yëpp sonn nañu fa la ñii di yenu di ñaani ndox marché bi dara amul fi baaxul mbalit maa nga fi mbalit mi ñoo ko fi teg mais mairie bu ñu yónnee woon ay pôle ñu teg ko fi bu otom ñu si sotti bu otom mbalit ñëwee mu yóbbu ko kon problème bi yëpp di am mais loolu tam amul mbalit mi waa marché bee ko def mais mbalit mi waa marché mënuñu koo lekk mënuñu koo yóbbu seen kër ci marché bi nañu mën fi nañu jaayee bu ñu wàccee bu oto mbalit bi ñëwee ñu tax ko ci ay saako teg bu oto mbalit bi ñëwee nee na du ko yóbbu oto mbalit bi du ko nangoo yóbbu daana fi dugg mais su fi duggee day yóbbu genn wàll bàyyi ñu genn wàll loolu lépp dafa nekk ci marché bi moo tax la ñu bëgg waa mairie ñu dimbali ñu ci marché bi ñu jàppale ñu waaw ñu jàppale ñu ci marché bi parce que comme que dem nañu ci mairie bi ba sonn amuñu ci benn saafara dañoo bëgg Macky Sall jàppale ñu madame Faye Sall jàppale ñu ñoom ñun ñu jàppale ñu ndax ñun marché bi nañu am nañu daane suñu doole nañu am marché bi nañu am ak tabax bi nañ daaneel marché bi tabaxaat ko ñun ay jaboot nañu ñu xëyee ci marché bi nañu yenn di daan suñu doole di wut ñu am ay jàmbaar ñoo fi ne ay jàmbaar ñoo fi ne di daan seen doole kon nag nañu dimbali jàppale ci marché bi nañu jàppale yéen ñi fi ñëw nag yéen a fi njëkk a ñëw benn rajo ñëw fi benn télé ñëw fi yéen a fi njëkk a ñëw kon nag yéen jërëjëf waa Pikine boobu ba léegi ñu ngi woote ku ñëw jàppale ñu ci marché bi di nga wax nag ki defar marché yaa sa bi numéro nag bi moo di ngi nga fi def wax fi dara lim fi tabax baaxul feer yaa ngi ni xoolal feer yi 6 la mu ngi nii moo tax muy mab mën leen noonu de pour mu ci biir a gën a bon ci biir a gën a bon baarmaa gën a bon fa nañu toog bu tawee muy seet duus amu fi duus amu fi ndox amu fi courant amu fi yoon amul dara amul oto yi ñu bëgg a dugg mais duñ dugg dara duggul kon nag jërëjëf ñu naan loolu la ñuy kaas ñu bëgg ngeen jàllaleen ñu ko parce que marché bi dafa metti kenn ñëwatu fi di ñaa nga dem dugg ci Tëngéej dañuy def suñu njaay yi ba mu yàqu kenn du ko jënd kenn na marché bi baaxul kenn na marché bi baaxul moo tax kenn du fi dugg ñu toog nag ba nit dee ñu soog a ñëw loolu du yoon ay mali la ñuy def loolu du ay yoon mali la ñuy def kon nag jërëjëf yéen ñu lekk si nguur gi yeew bi fi génnoon fan yéen message bi war a jàll bu ngeen waxee yéen li war a jàll mooy nañ ñu defaral marché bi yeew beeg yii nii yëpp fii àll la loolu nit ñi mënuñu ci dara fii àll la mbalit bi